asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi sopp na bi moo dellu siwaat noo ngi lay ñaan sunu vidéo bi bees si yow na nga ko dégloo xel te bañ koo dégloo xol ndax mën na am benn bés am nga gis-gis bii nga xam ne moom la xadis bi di tere mbokk yàlla subhanahu wa taala di dafa bind jant bi ak weer wi ñoom ñaar ku si nekk di dox sa mission comme ni mu bindee doomu aadama ak jinne ngir ñu jaamu ko waaye donte ne yàlla bindul ñëpp yem ndax nit ñi wuute nañu ni seen juróomi baaraam yi wuutee noonu nit ñi wuute si façon yu bare waaye bu mu tax mukk nag bu nit génne àdduna surtout mu nekkoon boroom xam-xam wala mu nekkoon ku ñu naw lool mu génne àdduna mu tombeek jant bi làqu muuru wala weer yu muuru wala mu niis wala muy taw wala mu sedd guy mu tombeek gaañu teem génn àddunaam bu mu tax nga ne génn àdduna gi mu génn àdduna moo tax jant bi làqu déedéet jant bi ak weer wi ay kawtifu yàlla lañ yàlla subhanahu wa taala du làq jant bi ngir deewu kenn du muur weer wi ngir deewu kenn loolu mat a bàyyi xel rasulullahi nee na bu loolu xewatee jant bi mu muurootee wala weer yi muuru nañu ñaan yàlla subhanahu wa taala ba noppi ñuy kabar di dellu si yàlla subhanahu wa taala di julli def ay nawafil ba noppi di saraxe lii la sallallahu alayhi wa sallam wax waaye weeru làqu wala jant bu làqu wala mu taw wala mu niis ngir deewu kenn xadis bii daa koy dàq inna shamsa wal xamara ayataani min ayatillahi laa yanqasifaani li mawti ahadin wala li xayaati walakin yuxawifu llahu bihima ibaadahu fa iza raaytumu saalika fad'u laha wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu xatta yankashifa ma bikum. Assalaamu aleykum.